Particulièrement la famille Sagna, qui vraiment a informé le président Bougane. On va jouer Safi, Diwanounamam Sénégal, Bourom. Alors, ils sont arrivés par l'imam Rati, puis chez moi, parce que mon neveu aussi. Alors, on est aujourd'hui chez toi. Il est venu avec une délégation. Et il y a des gens de Ziguinchor, il y a des gens du PASTEF, il y a le docteur Ndeynima, vice-président du conseil départemental. Il y a l'imam Rati, Lamine Badi, que vous connaissez, avec toute une délégation. Alors, voilà. Et donc, il est là. Il doit venir dire Massatchi Lubok. Et il est contraint aussi par le temps. Je dois remettre rapidement la parole à l'imam, puis vous, le papa, et puis Bougane, parce qu'on doit aller jusqu'à Manguili, à la famille Koli, chez toi. C'est son cousin d'ailleurs. Le gosse qui est décédé de l'autre côté, c'est son neveu. Son fils et son neveu. Voilà. Parce que moi, c'est moi qui n'y jang. Papi Khalid. Voilà. Donc, imam, bismillah ar-Rahman. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wa salam ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw ba ñu sante yàlla julli ci sang-sang yi sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi teew fii ci turu imam ratib El Hadji Fa Ousmane Bodian ci délégation bi nga xam ne ki ko jiite mooy monsieur Bougane. ñëpp xam Sénégal kenn dootu ko présenté. ñëw fii ci famille Sagnankunda ak ñi aju ci ñoom di leen jottali njaalam, mais njaalu Sénégal yépp, njaalu aima yi te mooy imam yi ci njiital El Hadji Fa Ousmane Bodian ci turu mboolem imam yi nekk fii ci département de Bignona, ci commune de Bignona particulièrement, di leen massaw lu ñu bokk ñun ñëpp. wax ji du wuute benn bi la, nanu sant yàlla bu baax a baax a baax. dee nag dafa metti, mais ku sañoon nga dee boo xam ne bu yowmal xiyaamee doo layoo kenn àjjana direct. dama koy wax toujours ne xale yi jekki-jekki rek ñu ne diw dañ koo boom, kenn ñaanu ko yàlla mu met comme wax naa leen ne leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax ni man qutila duuna maalihi aw dammihi aw ngay défendre sa alal wala sa dignité wala sa deret wala sa réew, ajjana nga jëm. xale yi li leen wàccloo ci mbedd mi xeex la diggante dëgg ak fen, ñu bëgg dëgg taxaw ci Sénégal. ñun ñëpp loolu mooy suñu xeex, muy opposition ba muy pouvoir bi xam dëgg, sa xeex mooy dëgg taxaw. yal na yàlla jàppale ba dëgg taxaw ci biir Sénégal. ñu ñaanal famille bi, ñun ak yéen ñëpp ñun ñoo bokk perte, mais du perte ba faw, perte la fii ci àdduna c'est vrai. Bounama
Silla Sagnang dootuñu ko gis xanaa gis photoom loolu mooy perte bi mais sant yàlla la parce que yàlla boole na ko ci shuhada Badar ña doon xeex Badar li ñi doon défendre bu naa ma loolu la doon défendre dëgg taxaw ñi doon xeex Uhud ba seen ruux yi des fa li ñu doon défendre xale yi loolu la ñu doon défendre yal na leen yàlla xaare leen àjjana yal na yàlla defal jàmm gannaaw seen dem bi ñu ngi sant Bougane bu baax a baax ci taxawaayam bu rafet di la masawu coono mënoon ngaa toog Ndakaaru yónnee ay nit ñàkkulool ñi lay ñëwal fii defal la njaan waaye nga ne man dinaa bàyyi sama programme yëpp mu wër Sénégal fépp fu am lu mel nii dem jaale leen kon ñu ngi lay delloo njukkal Bougane yal na la yàlla jàppale lépp li nga bëgg yal na la ko yàlla defar ci barke yonent bi wasalaamaaleykum wa rahmatullah dama bokk ci dëj bi na xaw ma woon ne gi dee sama jarnaat waaye jëmm ji ñëw fii tey adduna yëpp yëg nañu mi ngi Casamance Casamance am na xeex Casamance am na naqar Casamance am na coono waaye sonna dal la dóor nit nag moom Sen TV la muy dawal Sen TV yërmande gi muy dawal Sen TV yërmande bi muy dawal si jigéen ñi ñu dawal ci waay laago yi dañ ko dafa rafet tey ñun ñëpp di fi toog ñu ñaanal ko mu yàgg fi te wér ndax lii mu def ñun ay góor la ñun ay joolaa la ndax man def naa fi 40 ans kon tey joolaa la kenn mënu ma cee génne mais lii mu def gisaguma ko defal bu ci parti politique yi xam ngeen ne man géewal affaire la du dëgg mais dama ñëw ngir li mu doon taalibe Sëriñ Tuubaa ngir li mu def ci tale yi ma di ko gis ma xamal leen ne ki ñëw fii nañ leen ko ñaanal ñun ki dem mu ngi ci dem rafet mais kii du lu mu ñu indil fekk na mu am fi waaye acte baa noonu te acte baa rafet te sagal na Sénégal te kon li ma wax ci télé bi man amul lu ma jaralul maa ko dégg làmmiñam ak sama nopp moo tax dana góor fit jigéen jox ñëpp ko siiw tax na adduna bi yëpp xam ni xew Ndakaaru kon Bougane tey ñu ngi lay delloowaat jaal bi yow la ñuy jaale parce que tëj nañ sa télé saaga nañ la ci xas nañ la ci bi affaire bi amee ba léegi yaa dem ci Sonko ne ko génnal adduna bi yëpp di ko seetaan ngir bëgg honneur Sénégal kon tey ñun ñoo la amel jaajëf ndax ñii tey man maay dëkk bi yëpp man maay seen ñeeñu man maay wax seen kàddu kon nag ma xamal ne ñun ñëpp bëgg ñun ñëpp ngas ñun ñëpp la sant ñun ñëpp la gërëm ci acte bi nga def jërëjëf mënu ma ko man moom maa leen di gërëm di leen sant délégation bu ñëw nii moo ngi koy sant bu baax a baax a baax te di leen gërëm bon maa leen di wax benn affaire boo xam ne dafa bëgg moom mu dégg ko ñu xeex ko c'est très déplorable yow mënoo gis xale boo xam ne il a 13 ans il n'a même pas 14 ans nga dóor ko bal si bopp tête à bout portant moi je suis ancien militaire xam naa luy bal xam naa lu bout portant xam naa ko nga koy évacuer jox ko un gardien de morgue un gardien de morgue boo xam ne perfusion bi dañ na mënu ko sax monter sama petit frère yi di jëngu si kawam un gardien de morgue mooy xale bi demal dee c'est la signification loolu mooy signification bi nga dem hôpital chaque jour ñu lay jox ordonnance 40-45 mille chaque jour dee xam nañ ko xaalis boobu chaque jour te ordonnance bu ñu ma présenté yàlla suutaral ma jënd ko dernier ordonnance bi sax dama ko jënd 45 mille et quelque ma ñëw fii pour wuti xaalis crédit mutuel ak uti prise en charge le matin sama raka bi woo ma yaayam dégg ko bugg a jooy ma ne leen sant leen yàlla jóg leen ngeen julli parce que heure boobu heure fajar la loolu neexuma boobu lu ko dal moom ndogal yàlla la kenn mënu si dara mais la manière nuñ ko évacuer affaire bi deñ sama beneen rakk bi dafa xotti mbubam di takk boppu booy bi le gosse a saigné de Bignona à Ziguinchor de Bignona à Ziguinchor le gosse a saigné un gardien de morgue ngay jox kooku pour mu évacuer malade est-ce que c'est raisonnable est-ce que c'est humain injustice boobu booy bi si lu mu dee moom lañ ko wonaat encore man loolu lay wax lu may am loolu moo ma métti loolu daf ma métti
laal bu ñu ko laal nii métti na ma mais yooyu c'est naturel ndogal yàlla la kenn mënu si dara mais loolu waruloon mun a am fu mu oto bi fu muy dem di dang-dang lu ñu ko perfusion mu deñ affaire bu ñu defoon si bopp bi mu deñ gardien de morgue mun na ko def mooy waa mourir dem naa ba jàkkaarloo ak médecin Ziguinchor bi moo wax ko le médecin nu mu tudd xaw ma turam mais moom moo ne woon kii non du urgence kii waaw service du wàllum réanimation vendredi samedi dimanche lundi chaque jour maa ngi jënd ordonnance ay 45 000 di def ay analyse ñu ne amuñu deret pour xale bi j'ai appelé mes parents ils ont quitté partout Marsassoum Diouloulou Bignona ñu ñëw pour don de sang Ziguinchor pour don de sang xale boobu ba femme mu nekk si banque de sang bi mu ne doy na moom dafa sonn kon les gens ont tout fait ils ont tout fait maa ngi leen di ñooñu maa ngi leen di gërëm di leen sant yow maa ngi lay gërëm di lay sant su neexee yàlla dina la jàppale waaw loolu rek laa am lu may wax le reste moom c'est la vie c'est le destin aw ma si benn problème sans regret voilà c'est ça merci ok man dama dem ba ne est-ce que Sagna la sax celui ba ma ñëwee pour yëgal ni yaa ngi ñëw moom ma dalal ma ne ma lii ñu yëg ko bokk donc c'est un kilifa bu responsable un père de famille bu delloo yëf yi ci yàlla tamit ñun ñëpp ñu mel ni moom lépp lu ñu koy ñaanal fii yàlla mu egg fa waaw en tout cas j'étais très fier de lui hier. il faut gars yi di wax si hôpital bi ñu suñu gëmul loolu bi benn rajo kii moo fi nekk FM Awaña nañu jël FM Awaña ñu ne leen débat bi tey c'est sur le fonctionnement de l'hôpital de Bignona ñu déglu population bi ils entendront du tout musu du ñu évacuer fii nit jox ko ak infirmier spécialiste moom gardien de morgue planton këriñ seen yoon new si xam nga loolu injustice boobu xale loolu la ñuy xeex bi dee te loolu mooy daw ba léegi dinaa amul benn problème dinaa la invité maa lay invité sama émission FM Awaña bu la neexee ma jël si la fii enregistré la dem jàllale ko dañ cee sonn j'ai tout fait pour Ahmed Aïdara jox nañ may numéro may woo muy sonné kenn décroché wu après ñu ne ma kii dee ñëw non xam naa dama koy suivre chaque fois chaque matin dama koy revue de presse am ak kii bi yëpp dama koy suivre ak kii ñu muy dimbale ñëpp dama koy suivre chaque jour maa ngi lay dalal waaw di la massaw su fekkoon ne trajet bi ma def jóge Dakar ñëw fii Bignona bu doonoon déglu sa kàddu bii rekk la jaral na ma ko parce que bi ma la déggee nga wax j'ai été touché au plus profond de moi-même et ça veut dire tout simplement il y avait une injustice boo xam ne ñun dañ ko doon xeex muy injustice ci wàllu démocratie dama bëgg rebondir ci sa kàddu yi ñu xam ne injustice bi du ci démocratie rek parce que bëgg faju amuloo faju bu doy injustice la bëgg tekki mënuloo tekki injustice la bëgg dimbali sa waajur mënuloo ko injustice la bëgg taxawu sa réew mënuloo ko injustice la et ce cri du cœur ne sera pas vain. yaa ngi waxu médecin ñaata médecin lañu am Sénégal 2000 médecins pour 17 millions de Sénégalais ñaata infirmiers le système de santé au Sénégal ku ne xam na ne baaxul ku ne xam na ne jagul 1960 ba léegi lan lañ ci jéem xam nga li nga wax noonu bu doonoon doomu borom barke du demee noonu parce que ñoom ñi jiite
ñu ngi xool nu ñuy taxawoo seeni doom ak nu ñu leen di téyee ci wàllu santé mais ñi nekk ci suuf kenn bàyyiwu leen xel li ngay jooy ci hôpital bu Bignona moom la dëkk yu bari ci Sénégal di jooy moo tax je lance un appel à toute la classe politique, à ces mouvements citoyens qui sont en train de se battre pour la démocratie. Certes, elle est extrêmement importante. Certes, l'instauration et le respect d'un état de droit, c'est primordial pour une vie démocratique normale. Mais nañu jàpp ne injustice yi bari na injustice yooyu moo tax ku mel ni suma sœur docteur Ñima lu ñu ko joxoon tey mu tekki ndongo tànkam parce que bëggul gis ñuy jaar ci kaw yi néew ci réew mi te dara waralu ko ñenn defuñu ko lu may kàddu gi nga wax ay nit ñoom ñoo def de manière délibérée dal ci kaw ay xale xam nga ne 13 ans 13 ans un enfant de 13 ans abattu à bout portant loolu ku ci waxul c'est parce que nekkuloo tey ci palaasu papay Bounama Silla Sagna nekkuloo ci palaasu yaayam ji nga xam ne ku xool kanamam gi xam ne tey am na lu ko metti jàppal ne daal seen mbokk seen doom seen jarbaat moo sol dàllam ñëw ci yéen ngir masawu leen waaye di la xamal ne Bounama Silla Sagna mi dem du yéen rekk la demal Sénégal ci boppam ñoo am lu leen metti ni ma solee sama dàll ñëw fii li ma wóor mooy sénégalais bu ko mënoon ku ci ne dana sol dàllam ñëw fii masawu leen donte mënul wàññi mënul koo dellu si moom waaye mën naa wàññi mën na leen a defal di ñaan suñu borom dolli leen xol muñ di ñaan suñu borom teeru ko ci aljana yi gën a kawe parce que kii ku ne xam na ne moomin la imam 13 ans kii xamul dara ci àdduna kon biir nañu ne aljana moom mooy këram yàlla na ko yàlla ubbil bunt yooyu ba moom mu toog fa xaar leen yéen ba ngeen ñëw lii daal mooy tànk yi moo tax ñu jóge Dakar ñëw pour masawu leen ñëw ci yéen wan leen ne bokk nañu ak yéen tiis bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax a baax di ñaan suñu borom jox leen xolu muñ jërë ngeen jëf jërë ngeen jëf merci. Président, Bougane, ce garçon-là, il était témoin un peu. 2 minutes. 2 minutes. Il était victime de séquestration. Ah oui. Oui. Je vais prendre 2 minutes. 2 minutes. Vas-y. Salaamaaleykum. Jour vendredi la ñu dóor ma Silla Sagna bal ma xëy ma ne naa dox jóge sama kër dem kër famille bu ma demee ci kër bi ma fanaan fa ñu xëy 6h25 ma dégg ay bruit ma war a jóg ñu ne ma noo bul jóg man leen déet faaw ma jóg parce que ñii dugg sama kër xaw ma ñan lañu bu ma génnee ma jàkkaarloo ay gendarme ñu ne ma ana Solo man leen kan mooy Solo ñu ne ma nan ngay dëkkee ci kër gi te xamoo Solo man leen xaw ma Solo xamuma ko tey xamuma ko ëllëg lieutenant bi ne leen embarqué la ma ne ko lieutenant fan laa jëm mu ne ma dañ lay yóbbu ma ne ko nag daw ma du ngeen dóor sama doom bal ngeen xëy fajar gi ngeen ñëw fi bëgg ñoo toroxal ci la ne gars yi embarqué la ma taxaw am ñaar ñu ñëw bëgg maa yóbbu man leen duma dem sama loxo ngi nii bopp fetal lañ ci dóor waaw wër jël ay grenade lacrymogène sandi ko ci biir kër gi dajj bunt yi dajj fenêtre yi damm lal yi am ñaar xale yu tëddoon ci néeg bi mais lal bi noonu lañ ko jëlee dëpp ko sama lu may wax am naa ci ay témoin mooy ñu ne ci koñ bi ñëpp gënoon nañu
ñu jël lacrymogène sandi ñu jël sama benn rakk yóbbu ko dóor ko sandi ko booru armeel ya ñu woo ma ñu ne ma am na ku ñu dóor sandi ko xaw ma woon kan la mais comme que am na ku ñu dóor sandi ko xaaral ma jóg dem seeti ko bu ma demee muy sama rakk ma jël ko indi ko kër ga waaw noonu la demee metti nañu ba fu metti yem te nag bëgg nañu yoon mu am ci dëkk bi ay xale yu am 10 ans 11 ans ñoom ñoo jóg di manifester wu pour dëgg mun a am ci dëkk bi donc ay xale bu ñu jógee ne ñoom dañuy xeex pour dëgg ana mag yi bëgg nañ nag képp koo xam ne am na gaañu képp koo xam ne wàcc na yoon la ñu bëgg yoon la ñu bëgg ci dëkk bi yoon la ñu bëgg ci Sénégal yoon la ñu bëgg ci monde bi rawatina nag fii Bignona sonn nañu bu baax ba tey dañuy xëy di ñu traqué te ñun nag dañu am lu ñu metti faaw ñu wax ñun dëgg la ñu bëgg justice la ñu bëgg waaw ndax bu naaw fu mu nekk vraiment mu tàlli waaw balu bopp lañ ko dóor metti na trop merci